إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبع هديه إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون أيها المسلمون إن خطبتنا اليوم سوف تتكلم عن العشر الأواخر من ذي الحجة التي ستبدأ إن شاء الله بمشيئة الله بعد أيام قليلة وهذا من رؤية هلال ذي الحجة إلى يوم العيد وهذه الأيام فرصة يجب أن ننتهزها ونحاول أن نطيع الله فيها ونزيد العبادات والطاعات التي أمر فيها mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mu nangul ñu lépp loo xam ne jaamu nañ ko wala ñaan nañ ko ci bis bu tedd bii di bisu àjjuma mbokki jullit yi suñu waxtaanu tey dañ koo bëgg a def ci fukki fan yi nga xam ne moom lañ dëgmal nga xam ne bu soobee yàlla balaa yàgg rek ñu tàmbali ko muy fukki fan yi jiitu bisu tabaski muy fukki fan yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la te insha allahu taala su weeru tabaski bi feeñee rek day daal di tàmbali ba ca fukkeelu fan ba nga xam ne mooy doon bisu tabaski fukki fan yooyu nag di fukki fan yu màgg yoo xam ne wax nañ ne bëccëg yi nekk ci at mi yépp fukki bëccëg yooyu moo ci gën te loo ci jaamu yàlla it suñu borom daf koy ful daf koy yokk fukki fan yooyu nag doy na sëkk tegtal ci màggaayam ak dayoom mooy suñu borom subhanahu wa taala mu fassirun yu bari ñiy firi alxuraan wax nañ ne fukki fan yooyu muy giñ ci suratul fajri moom la ci jublu ndax ma ngay wax ne wal fajri wa layaalin ashri waaye tam mu waxaat ci beneen aaya ne li yashhadu manafia lahum wa yazkuru isma allahi fi ayamin maalumaat te ayam maalumaat yooyu wax nañ ne kon mooy fukki fan yooyu kon nag foofu ñu taxaw foofu tuuti def ab taxaw seetlu ndax ku toll ne suñu borom subhanahu wa taala loo xam ne giñ na ci lu dul benn du ñaar ci alxuraan kon wax ne war nañoo xam ne loolu lu màgg la kon fukki fan yu mat a bàyyi xel la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama waxaat ci benn xadis ci ngëneelu fukki fan yooyu daal di wax ne ma min ayamin azama inda allahi wala al amal fihinna ahaba ila allahi min hadihi al ayam fa akthiru fiha at tahlil wa tahmid aw kama qaal mu ne amul benn wala amul yenn fan yoo xam ne moo gën a màgg ci suñu borom ci fukki fan yooyu di fukki fan yi jiitu tabaski te it jëf ju baax ci bis yooyu moo gënal suñu borom nga jëf ko ci beneen bis bu dul moom kon nag bu ñëwee da ngeen ciy profité di jaamu yàlla waaye di zikkar di def ay tahlil muy ay laa ilaha illallah ak tahmid alhamdulillah ak yu mel noonu fukki fan yooyu nag doy na sëkk tam tegtal ci dayoom mooy ci la bisu arafa nekk bisu arafa boobu nga xam ne mooy bis bi gën moom it ci bis yi at mi ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci benn xadis ne ma min yawmin aksara min an ya'taqa allahu fihi ibadahu min annaar aw kama qaal min yawmi arafa wa innahu la yadnu summa yubaahi bihim almalaika fa yaqulu ma arada haulaay mu ne bisu arafa boobu amul benn bis bu ko gën ci at mi waaye nee na amul benn bis boo xam ne tamit suñu borom subhanahu wa taala dana ci goreel ay nit ci sawara lu ëpp lim bi muy goreel ci bisu arafa wax ne bis boobu suñu borom day mel ne ku wàcc ba gën a jege adduna bi di puukaréewu suñ ko sañoon a wax ci kanamu malaaka yi naan leen xool leen sama jaam yi nga xam ne ñoom ñëpp ash'asa aghbara nga xam ne seen karaw yi dafa fënd
wala seen yaram yi dafa fënd, seen karaw yi jaxasoo, wutuñu lenn lu dul sama ngërëm. ñoom ñëpp ñu dajaloo fii ci benn place jóge ci ay gox yu wuute, comme ni ko aaya ba di wax min kulli fajjin amiq. ñoom ñëpp daje ci fii tey pour lan? Pour sàkku sama ngërëm, sàkku sama njéggal kese. comme ni ñu ko waxee beneen xadis tam boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne suñu borom bisu arafa day puukarewu, day woo malaaka yi mel ni kuy puukarewu ci nit ñi naa leen xool leen sama jaam yi ni ñu may jaamoo ak ni ñu may màggale ak ni ñuy sàkkoo sama ngërëm. te ñoom ñëpp ña nga nekk shu'asan ghubaran, ña nga fënd, seen karaw yi tam jaxasoo lool ndax ab coono, waaye loolu yëpp ñu nangu koo muñ, nangoo jànkonte ak moom ngir am sama ngërëm. bisu arafa boobu nag di bis boo xam ne bu am solo la moom tam. bis la boo xam ne ci la diine ji mate, ndax aaya boobu nga xam ne dañuy wax ne moom ba mu wàccee rek ci lañ xam ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mission jeex na, mi ngi wàccoon ci bisu arafa boobu. muy aaya boobu yàlla di wax al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. bisu arafa nag di bis bu am solo boo xam ne day jëmmal ak mbokkoo ak bennoo gi nga xam ne lislaam dara taxu koo jug lu dul moom. ndax boo xoolee comme ni ñu ko waxee woon sànq, gox bu nekk la nit di jóge, waaso wu nekk mooy daje foofu ca Makka. ñoom ñëpp nag bu bisu arafa jotee ñu génn ñoom ñëpp daje foofu. kon loolu di loo xam ne day jëmmal bennoo ak mbokkoo gi nga xam ne moom la lislaam di digle. kon muy bis bu mat a bàyyi xel. kon nag li ñu war mooy fukki fan yooyu ak bisu arafa boobu ñu fexe ba profité ci occasion bi mu bañ ñoo rëcc. ndax loo xam ne su ñëwee ci at mi déwén lay ñëwaat, te déwén moom déwénu yàlla la ni ñu koy waxee, xamoo ba xam dana la fekkam déet. kon bu ñëwee nga jëm ci profité jéem a am ci liñ ciy joxe balaa muy wees. astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iri muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatu rabbi wa salaamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hadiyahu ila yawmi ddin. mbokk julli li kon ni ñu ko waxee rek fukki fan yooyu di fukki fan yu mat a bàyyi xel, waaye yu ëpp bàyyi muy neen. bu ñëwee nag li ñu war a def mooy comme bisi promotion la, comme ni ngeen ko xamee ci ñi nga xam ne dañuy jaay seeni produit ak yu mel noonu. léeg-léeg nga jékki-jékki ñu ne la heure sàngam ba heure sàngam promotion dafa am, wala ñu ne la bis sàngam ba bis sàngam promotion dafa am. pour jënd nangam, par exemple boo jëndee fukki dërëm da ngay am téeméer wala nga am junni. dañ jàppe ne bisi di fukki fan yii ak bisu arafa boobu noonu la mel. kon nag promotion moom bu fekkente ne boromam xel nga da nga ci profito, ndax bu ñëwee bala moo ñëwaat mën naa yàgg. ni ko olof yi di waxe asamaan moom bu wàccee suuf da ngay raay bala moo dellu, ndax xamoo buy wàccaat dana la fekkam déet. jëf yu baax yooyu nag mooy jëf yu baax yi ñu xam rek moom la ñuy def, waaye yokk ko. ndax jëf yu baax moom du changé, mooy jëf yu baax yi ñu xamoon rek. lu mel ne julli, lu mel ne woor, loo ci mën a woor ci fukki fan yi boo mënee woor lépp tam baax na. soo mënee jël ay fan woor ko ci, waaye rawatina bisu arafa ci koo xam ne nekkul màkka, moom bis la bu mat a woor. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi na ci benn xadis boo xam ne day wax ne siyaamu yawmi arafa ahtasibu ala allahi an yukaffira sana allati qablahu wa sana allati baadahu. woor bisu arafa de ci ku nekkul màkka maa ngi njott ci suñu borom ak di ko ci dagaan, te moom xam nga ne lu mu ñaan suñu borom mu def ko, mu jéggal képp ku ko woor sa bàkkaari at mi weesu ak at mi bi ngay dëgmal. kon loolu yaakaar naa woor benn fan rek nga am ci njéggalu bàkkaaru ñaari at, yaakaar naa ne borom xel war na cee profito. naka noonu tam digle nañ ci bu ñëwee ngay baril looy tudd yàlla, surtout takbir muy allahu akbar, tahlil la ilaha illa allah ak tahmid muy alhamdulillah. ndax loolu moom yàllaa ko njëkkoon a digle, mooy ba muy am aw ñoñ wu muy lim ñoo xam ne daf leen di jéggal, nee na ëllëg yawmal qiyaam yóbbu leen ci àjjana ya gën a kawe. daf cee boole woon wa zakirina allah kasiran wa zakiraat, mooy ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla lu bari, moo xam ay góor lañ wala ay jigéen lañ.
naka noonu sopp nañ ci bis yooyu itam nga bari looy jàng alxuraan moom ku ne xam na ne jàng ko ay xéewali kese la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax sax ci benn xadis ne iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyama shafi'an li ashaabihi dee leen jàng alxuraan ndax alxuraan day ñëw ëllëg yawmal qiyaam di ràmm ki ka daan jàng. waaye sopp nañ ci itam as-sadaqa ngay saraxe lu bari saraxe nag moom di loo xam ne moom it suñ borom ñaax nañu ci ñaaxati ñu ci alxuraan am na aaya boo xam ne day wax ne yaa ayyuha allazina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi ba aaya ba jeex mu ne kon yéen ñi nga xamante ne da ngeen a gëm dee leen dépenser di saraxe te yàlla tax ci li ma leen wërsëgale man yàlla balaa bis booba di ñëw bis booba nga xam ne moom foofa njaay amatu fa jënd amatu fa waaye ab xarit bu lay taxaw wala yu mel noonu yépp amu fa kon la nga fa defoon rek moom moo fay nekk bi ci des di fexe ba di gaddul basar anil xaraam di muur sa bët yi wala di wàcce sa bët yi ci lu araam loolu moom fu mu toll dafa araamoon waaye rawatina ci fukki fan yi ndax yàlla day wax ne xul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa xul lil mumin ba aaya ba egg waaye xul lil muminaat itam yaxdudna min absaarihinna kon muy góor ak jigéen kenn ku ci nekk suñu borom daf laa digal ngay wàccee sa bët yi ci loo warul a xool bi ci des di fexe ba di julli ci waxtu yi ci fukki fan yi julli ci waxtu yi moom ci fépp lañ ko bépp jamono lañ ko sàkku waaye rawatina fukki fan yi waaye rawatina nag di jéem a jullee ca jàkka ja di jéem a jullee ca mbooloo ma ndax ku ne xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ci benn xadis ne julli mbooloo moo ëpp doole wala moo ëpp ak fay ci julli kenn nit ci ñaar fukk ak juróom-ñaari daraja naka noonu bokk na ci yiñ ci sopp ci fukki fan yi mooy ngay rafetal jëm ci say wayjur waaye di jokk ak mbokk rafetal jëm ci say wayjur nag suñu borom a ko njëkk a digle ndax moo waxoon ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu waaye lam ci teg bil waalidayni ihsaanan nee na ba ma dogalee ne bul jaamu kenn ku dul man la ma ci teg mooy te ngay rafetal jëm ci say wayjur waaye naka noonu tam jokk mbokk nga xam ne suñu borom daf koo digle waaye dafa tere it ku ko dog ndax wax nañ ne wa yaqta'una ma amara allahu bihi an yuusal loolu nee nañ suñu borom ñiy dog ak mbokk la ci jublu mooy ñi nga xam ne dañuy dog la nga xam ne yàlla dafa santaane ñu jokk ko waaye itam bokk na ci yi nga xam te ni sopp nañ ko ci bis yi mooy ngay fexe ba di jug guddi di julli donte sax mënoo fanaanee julli waaye nga fexe ba def li nga man rek walaw bi rakaatin xalila donte ay rakka yu ndaw la yoo xam ne jaayante nga ba ne fukki guddi yii moom ba ñuy egg ci tabaski ga dinaa def fu ma jullee gee rek dinaa ci teg nangami rakk pour naafila ndax yàlla itam dafa loolu nag ci nga xam ne mënu ko waaye ki ko man sax su ko mënee fanaane wala mu def ko ba guddi gi sori moom moo gën ci moom ndax yàlla dafa tagg itam ñooñu nga xam ne bu nit ñi daan tëdd di nelaw ñoom ña nga jublu ci seen borom di jaamu seen borom moom lay wax naan kaanu xalilan min al-layli maa yahjauna wa bil ashaari hum yastaghfiruun waaye bokk na ci lañ ci sàkku tam ci fukki fan yi mooy al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar ngay digle lu baax ak di tere lu bon ndax baax am na solo waaye fexe ba di baaxale nit ñi di baax di ko jaare ci yow lu am solo la waaye moytu ak mbon tam baax na waaye fexe ba nit ñi di moytu ak mbon te mu jaare ci yow tam dara gënu ko ndax yàlla dafa waxoon ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar bokk na tam ci liñ ci gën a sàkku mooy nga fexe ba sa cër yi nga téye leen ba lu ñaaw wala lu bon ñu fegu ci waaye rawatina làmmiñ bi nga xam ne moom lu cër yi dugg lu ci gën a bari moom moo leen ci dugal nga fexe ba téye sa làmmiñ ci lu bon ak wax ju ñaaw ba fukki fan yi sax bu weesoo nga mën koo tàmm ba mën koo continuer ndax làmmiñ moom day loo xam ne lépp lu ci génn rek yàlla boole na la ak ñaari malaaka yoo xam ne noté nañ ko bind nañ ko moo tax maa yalfizu min xawlin illa ladayhi raqibun atid waaye sopp nañ ci tam ba tey nga baril looy ñaan rawatina bisu arafa bi ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne xayru du'a yawmi arafa li gën ci ñaan yi mooy ñaan bisu arafa kon ñaan la goo xam ne moom dañuy am yaakaar lool ci ne day nangu kon bisu arafa ñu profitoo ci bis ba nga xam ne ci la ñuy taxaw ci arafa ñu ñaan ci fexe ba bis bi daal nga def ko bisu ñaan di ci bàyyi xel suñu borom bu baax di ko ci ñaan sa ay soxla waaye ba mu waxee loolu tam daf caa teg moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ba mu waxee ne ñaan gi gën mooy ñaan bisu arafa waaye dafa wax ne lépp loo xam ne nag nit mos na koo wax
man ak yonent ya ma jiitu woon ci lu baax nee na wax jii may wax moo ci gën. kon wax la ju mat a jàpp mooy lan laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. kon wax la ju mat di baril même bu dul bisu arafa ak fukki fan yi waaye rawatina ci bisu arafa bi ku ko man moo xam sa kurus nga koy defa wala say baaraam nga koy faral di wax ci bis bi muy laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. yàlla nañu ko yàlla yombal, yàlla na yàlla def lépp luñ ko ci jàmm mu nangul ñu ko dencal ñu ko ba ëllëg mu fay ñu ko àjjana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. قوموا إلى الصلاة.